wàllum tul nag mag ñi am na lu baree bari ñu ko ci daan joxe nit ñi di ko jëfandikoo ndeysaan ay jamono joxe woon naa fi benn bu bari njariñ mooy nga bind li nga xam ne mooy xunóot nga bind ko laxasee ko perkaal ni allahu min asabaahi kaydal xalaahi illa lawaa tax ku ko mun zaaki katun kulukluki kalaki taxit kaw ko bi yaa rabbi nuuran yaa rabbi nuuran yaa rabbi nuuran wa bahjatan mahal dar waaye yaamu yaa nuuru jël jëlat salaamaaleykum ñu am mbégte ñëw ci suñu beneen émission xam-xam les grands secrets ci suñu chaîne xam-xam TV di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah. di rafetlu émission yi fi jàll gars yi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax mbir mi ñi fi génne woon xam-xam yi fi génne ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax di wax rek ne adresse moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud numéro yi nekk ni 78 287 25 44 benn bi 77 853 67 95 sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee rek mbirum tul. waaw wàllum tul nag mag ñi am na lu baree bari ñu ko ci daan joxe nit ñi di ko jëfandikoo ndeysaan ay jamono joxe woon naa fi benn bu bari njariñ mooy nga bind li nga xam ne mooy xunóot nga bind ko laxasee ko perkaal da nga bind juróom-ñaari xunóot daal di koy laxasee perkaal nga takk ko sa ndigg nga tul ma toog ba benn jamono benn waaye woo ma ne ma ba nga ko joxee jamono jooju dama ko daan def di dagg sama bopp dara du dagg wala ma woo samay doomam bu ndaw mu koy dagg ba mu yónnee ma ci benn extrait benn xale di daggu mu ma ci expliqué ma ne ko loolu day sant la léegi nag jamono dox Alxuraan bëggul essai bëggul waaw tul nag damay wax bu gën a efficace yi yëpp mooy tëkk bi tas doo dajeeg lu lay jàpp est-ce que loolu gënul noppale ñu jox la tul ngay dajeeg ku lay jàpp waaw di nga yëg waxe doo seet nit ka nga xam ne moo war a jamaate ba ngay soxla ab tul nga dul dajeeg nomba gi nag takk ko di def lu bon faa nga gis looy dajeeg lu lay metti kon nag ki ko takk na wattandiku lépp lu bon mooy tëkk bu tas. waaw gis nga takk ko di njaalo wala takk ko di nangam gënul ci nomba gi nga koy takk nag di def lu bon di nga dajeeg ku bon soo dajeeg nit ba mu nar jëlu paaka moom bés boobu day mel ni loxo ba lañ rey mu dee waaw du ko def jaasi waaye boo bañee yooyu yëpp sax ngay dajeeg koo xam ne tey nar la jëlee te yow paaka wala jaasi te am ñoo xam ne dañuy takk sa nomba dem di sàcc xam ngeen loolu man moo tax sëriñ ñee gis lu ne namal weñ nag nit ñi ña ma koy demandé waaye jàngalewu ma ko benn ñaareel bi stop joxewu ma ko sama kër waaw ñi nga xam ne daal gàllaaj dañoo bëgg a mucc ci paaka ak jaasi duñ gis sax ku leen koy indi bëgg kaaraange gu bér tëkku bi tas 80 képp la waaw suñ demee ba bëgg a jël tul bi nag moom ndamal weñ bi dama ko joxewul ndaxte da nga koy jox nit mu dem di agressé waaw dem di agressé moo tax Sénégal naqaree liggéey waaw te gone yi léegi alal da leen a jaral bëgg alal moom léegi alal da leen a jaral loo xam ne ñun mënu la koo misaal moo tax lu baree bari si gàllaaj tey du ku nekk laa koy defal keroog loolu laa doon wax kii wu tubaab bi noobu tubaab bi waa ji woo ma am na mu wax ma ne ko saa yi mu ne ma naam ma ne ko man maay joxe sama gàllaaj yow joxuma la bokkoo ci dégg nga coupé kama booleeg moom woo ma wax ma la may wax am lu ma njëkk a yónnee ne ma loolu maa ko bégalee sa xol dégg nga kon nag man liggéeyewu ma noonu du da ngay tëb rek gis benn mbir rek ma koy joxe rek nga ne ma force da ngay def loolu déedéet sama liggéey man maa ko moom na ma doyee laay liggéey nit ñi dëgg la dama ciy jaamu yàlla naa ma sama kéem kàttan may ma waaye du ma ci liggéey di lor wala di lor keneen du ma ko def dégg nga kon liggéey bi noonee la ko suñ borom dogale te nit ñi faaw ñuy xam ni liggéey bi du la ngay tëb liggéeyal nit ki wala ku la neex wala ku mu neex rek nga ñëw ne sëñ bi nangam ak nangam déedéet dafa am lu ñuy liggéey te nit ki bu ñëwee faaw mu tegu ci noonu waaye nit ki nga xam ne tey dafa ñëw respecté nit ñi liggéey ci kër gi aajoom faju rek mu ànd ak mbégte li ma doon wax rek laay waxat kuy maye saa su nekk bu demee bay jaay la muy jaayaa jar waaw dégg nga kon nag nit ñi nañu xamee ni liggéey bi noonee la tëddee
kon nag nañuy gën a góorgóorlu te xam ne ànd bi yàlla moo nu boole ndeysaan waa ji dafa ñëw ci man sàkku fi garab pour faju faj moom léeg-léeg nit ndeysaan dooleem du ko matees nga am noo jàppee ci mbir mi man nag duma wàññi waaye nag mën naa faj moom mën naa ci loolu nit ki def nii nga def nii ñu jéem a lijjanti prix bi nuñ ko kiiwee dégg nga waaye duma ko wàññi moom am dafa manqué le tuuti dafa manqué le 5000 war laa jox 60 000 nga ne ko indi mu jox la après dem këram wéef la ko wala yooyu loolu dama koy nangu ci faj li ma waa ji waxoon sama hépatique bi foogoon naa ne moom mi génnee àdduna dañoo dajewul woon rek waaw garab yi moom mu ngi fi xam-xam bi mu ngi fi ñi ci war a jot daañ ci jot te daañ leen ci jàppale suñu kéemtulaay kàttan beneen bi ci toppit mooy nit ñi tey mënoo ñëw yow tey kër gi ne yow ubbeeku nga bëgg gis nga dafa am loo xam ne xam-xam la ci wàllum ubbeeku keese la war a dox dégg nga leneen loo ko ci bëgg léegi nag yoon yooyu nag tey nit ki day bëgg tey ubbeeku gu ber ñëw ñu ne ko nii ak nii ak nii am na ñoo xam ne tey bés bi nga xam ne moom nga war taal seeni mbir bu jeudi bi weesoo mënoo koo laal ci beneen bés léegi nit ki ñëw ne la ubbeeku Abdourahmane ibnu Awf bi la bëgg nga war ko bindal mu war a def une semaine mu bëgg la koo taxaw si ñetti fan loolee du sotti dégg nga nit ñi nañu xam ni liggéey bi bu ñu sañoon li ñuy liggéey nit ki ñi mu gaaw loolu ñu koy def si bés bi wala ñu koy def ci fan bi waaye loolee yàlla ni mu ko bëggee mooy ñu respecteel ko waxtoom yi dégg nga yàlla bu demee ba tudd si alxuraan manazil loolu rek laa ci mën a am yem leneen li si des nag moom dañ koy bàyyi noonu dégg kon nag ne nit ñi xamee ni liggéey bi noonu la demee da ngay gis koo xam ne daan la sama nombre bi nangam ak nangam ma ne ko nombre bi une semaine laa la may laa la koy jox bu matee ma yónnee liggéey sa nombre bi ba mu mat ñu yónnee la ko ndax yow boo nekkee xaalis bi jeudi nga ko dugal nga war koo jot jeudi prochain jëlal sa temps ndax lu fi gën a yàgg gën a barkeel say sungu fi gën a barkeel ñu jox la sa nombre nga dugal ko beneen jour ñu bàyyi ba jeudi bi xam nañ lu tax dégg nga jaaro it kazalik c'est que liggéey bi man dama seetlu leen loo xam ne lu ki nga xam ne man miy liggéey loo ma gën a bëgg bousculer rek mu gën a yàq lu bari waaw loolu na ko nit ñi di sóor bu baax a baax bu ñuy bousculente nañuy jël suñu temps ñuy liggéey bi ñu bàyyi la nga liggéey ba waaw su ko defee nit ki mën a jot garabam man yow sa liggéey lu mu fi yàgg-yàgg du def une semaine ñi nga xam ne dañoo ko moo tax waa ji dama ko wax 6 jours bi laa commandé eau de javel bi jot 6 jours bi eau de javel waaw mais garab yi pare kay soo ko commandé du fana eau de javel bi ñu ko commandé yëpp 6 jours bi nga koy jot boo ko dugalee mu gudd comme nga dugal ko ay 22 heures 23 heures boobu cag-cag mënul dem da ngay suñu xëyee 8 heures rek da ngay fekk nga jot ci même bu la xale yi di woo sax jotul danañ fexe ba jot la 6 jours bi jox la ko sa garab wala ñu jox ko kenn koo leen boole nga jot sa garab waaw fu mën a nekk ci àdduna loolu yëpp dañ koy def ngir liggéey bi gën a yemb ci ñëpp dëkku bi tas bi dama daan toll benn jamono 3 jours rek ma jox ko nit ki mu libre wala 4 jours rek li xoolal léegi jamono ji ñu toll 4 jours rek nga jot sa dëkku bi tas Abdourahmane bi rek moo xaw a jël temps ndaxte Abdourahmane bi dafay basé wu si managil yi léegi nag loolu nit ki faaw mu xam ko xam ni Abdourahmane bi lépp biddéew a koy dox parce que nag nit ki tey bu la joxee turam ak turu yaayam faaw nga xam ban managil mooy doxal mbiram dégg nga ak soxlaam ak aajoom tey bu ñu defee diw doomi diw liggéey la ñuy liggéey jël tur ba nga xam ne moom la méngoo ak araf ba mu méngoo loolu ilmu araf la beneen xeetu xam-xam la nu dagg si lañ ciy dagg buñ ko liggéeyalee jox ko muy sangu di jëfandikoo saafara ak boole ko nomba ci mu takk jeex na bal bu tàkk waaw léegi nag loolu dafay yenu maanaam nit ki bàyyi la nga jël temps nga liggéeyal ko ni nga ko bëgg a liggéeyale ndaxte mooy gaawal mbir te moo koy yëmbal te nit ñi léeg-léeg dañuy xaw a yàkkamti côté boobu beneen bi si toppit mag ñi daan ko jëfandikoo lu baree bari si wàllum tul te léegi nit ñi bàyyi ko muy sóoratul jaasiya waaw moom ñëpp mag ñëpp dañoo bokk ànd ni képp ku ko takk jaasi du dal sa yaram waaw sóoratul jaasiya képp ku ko bind takk ko jaasi moom du dal sa yaram nee na du mën ci yow dara même bu ca daloon sax du dugg waaye ñoom dañuy laaj ndax bii di faj tul bu jaasi bi ak bu paaka bi ak bu fetal bi ndax benn la wala waaw tulu fetal nag dafa bari ay façon waaw léegi nag neexatul liggéey tulu fetal muy tàkkati waaw neexatul liggéey parce que léegi ay link la te loolu moom a ci njëkk a soof mooy kii tey dangay woo kala woo naan lay tulu fetal la bëgg ak la muy bëgg nga liggéey tul parce que am na moom mi ko soxla moom mi lay woo am na fukki nit yu nekk si ginnaaw kii naan ko ki wutal li wut man daal comme perte loola si temps daal moo tax léegi daal yooyu soof moo tax nit daf ma ci wax sax ma ne ko bàyyi coupé la aw ma temps waaw parce que dañ lay fekk si liggéey yoo xam ne ñoo gën a isant nit ñu gën a bëgg avancer nit di la tourné fe di la tardéloo dégg nga
dafa doon tul yoo xam ne tey ji mag ñi daan nañ ko jëfandikoo mu doon lu am muy tàkkati dégg nga tey jii li mel ni tëkk bi tas tey mag ñi dañ ne la xare lu mu tar tar demal da nga dikk ci jàmm waaw looloo gën a efficace lépp loo xam ne bal du la jege kay looloo gën a efficace lépp dégg nga waaw tuli fii am na fi ñaata lañ koy weccee ko pour ñi nga xam dañ koy laajte tëkk bi tas bi rek laa leen di wax moom nga leen di jox moo gën a noppale 80 000 dégg nga ndabal weñ bi moom dañ koo jël ñu tegee na le waaw parce que ma da lañ cay bañ la rek sëñ bi boo ko defee léegi-léegi nga commencé indi accident yoo xam ne doo ko mën a misaal te booy yi dañoo sañ waaw bu ñu xamee seen tête dëgër lenn lu ñu xalaat lu dem rey nit wala dem aggaday si nit loolu képp la ñuy xalaat moo tax waa ji doon moo ma ne ko état bu defoon ku rey nit ñu rey la nag ñu am jàmm waaye nag Sénégal lii suñu problème ger tànk jeexut si administration loolu mënoo ko fee def dëgg la parce que da nga gis ku rey nit ñu ger nit mu dem jugé ko dafa rey ñu rey kon ger tànk jeexu fi rey nit ñu rey la moom dèjà mënul nekk dégg waaw kon yu bëree bëri dafay am dégg waaw kon yàlla barkeel amiin def taw fi xéewal ucc ko ànd ak mos dégg nga mbir yi noonu la demee kon na ko nit ñi di xamee loolu incha allah rabbi tëkk bi tas moom bu fekkee nit ki kaaraange rek la bëgg ak mucc ci noonam sa ba noppi ay mbiram du tëj noppale na ci da koy am loolee yàlla barkeel amiin jërëjëf sëñ bi ñuy rafetlu réponse yi bu baax a baax di wax ne ñii di ci seetaan rek adresse moom moo nekk fële site Aliou Sow bi nekk fële ci Golf Sud numéro téléphone yi nekk ni mu 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 di leen jox rendez-vous si suñu beneen émission xam-xam les grands secrets. ni allahu min asabahi kaydal xalaahi illa rawa tahkukumun zakikatun kulukluki kalaki tahit kawkabi ya rabbi nuuran ya rabbi nuuran wa bahjadan mahal dar wa ayaamu ya nuuru jaljalat